yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. njëkkal naan te waxtu wi Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu ku ne xam na ni ak dundam lépp daf koo jihaad lépp daf koo teg ci ndigal ndax bi mu ganee àdduna 1888 te gën a àdduna ci diggante ñaari way jur yoo xam ni ay tànneef lañu nga xam ni way juram yooyee kenn ku nekk dafa sàmmoonteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci sharia ci tànn xam nañ ni way juram wu jigéen wa bi nga xamee ni gis na sëriñ bi ca yoonu mu njëkk te booba mu nekk ci kër ba ko borom këram sàkkoo ci mu setalal sëriñ bi ay yéreem la mu njëkk a def mooy ba mu ko setalee ba noppi ndox mu njëkk ma muy ndoxum naal ma daf ko naan genn wàll ga la des bu def ko ci biir néegam mu dellu sàkku ci sëriñ bi may gafaka ci fasu gafaka mu may ko ci ndigal ba fas woo jëfandikoo noppi mu ñaanaat ca barkeeru sëriñ bi nangul ko loola ba pare mu jël ci ñaari pepp yoo xam ni te la moom la barkeeloo wax na ñaari pepp yooyee mooy baara aminta ak Moodu aminta waaye mu jóg ci ndawam jaar fi nga xam ne fi la doomi soxna yi jaar te mooy teel a jàng alxuraan sëriñ bi ci boppam dalal ko alxuraan mu mokkal ko ci fukki atam kaamil bi mu njëkk a bind bi mu koy bind booba sëriñ bi mi ngi ci géej gi ba mu ko bindee wu noppi ñu yónnee ko sëriñ bi loolu moo tax ñu koy wooye turu kamal ba mu jógee ci njàngum alxuraan moom yi ci fukki atam la ko mokkal bind mu continuer di jàng xam-xam di def bu xëyee ci Maam Mor Jaara gont ci Maam Cerno ba jàng mbooleem xeeti xam-xam yi dañuy tënk rek 1902 bi sëriñ bis ñibbisee fekk na booba mbooleem luy xeeti xam-xam jàng na ko ba mat mu nekk sëriñ bi ba sëriñ bi dem gànnaar yóbbaale ko ba mu demee foofa continuer di ko jàngal léeg-léeg bu sëñ bi amee jot jàngal ko bu amul jot boole ko ñenn ci sharifi naar yi ñu koy tëralal moo ñi mu àndaloon sëñ Fàlloog sëñ Omar Geloo Ngal ak ñi mu àndaloon mu nekk ci loolu ba sëriñ bi jógee foofu gànnaar ñëw ci yéen ci 1907 diggante 1903 ba 1907 ñeenti at foofu mu nekk ak sëriñ bi di ko tarbiya ak di ko jàngal foofu wax nañ ni Cheikh Moustapha al Karim dafa yoroon melokaanu taalibe yi da daan sol ab naawal bàyyi bopp bi mu def njañ foofu la jëlee turu njañ ci 1909 ci la ko sëriñ bi sampal kër mook ñam àndaloon dañuy gàttal rek résumé ndax waxtu fa jot gannaaw loolu sëriñ bi yónni ko ci biir réew mi mu wër mbooleem ci réew mi ci dox ci yitte yi sëriñ bi mu dikkee nag sëriñ bi jox ko xasida goo xam ni ma ngi ko cay def ab dénkaan te biir dénkaan loola sëriñ bi xamal ko ci ni ko lépp looy def na nga ca giital yéene wax na ko ci biir dénkaan ba ne ko bul sàggane mukk naafila guddi xiyam layl wax na ko ci biir dénkaan boobee ne ko nag fonk njàngum alxuraan wax na ko ci dénkaan ma ne ko na moytu jëw ak nay tudd yàlla saa su ne
te it lépp loo xam ni yéene na ko boppam na ko yéene moroom jullitam. dénkaan booba boo noppi nag xiirtal ko ci ni na nga fexe bay làq ngërëmal suñu borom. ci 1912 bi nga xamee ni sëriñ bi jabal na ko mu dem Touba sanc ci wetu kër gu mag bi mu sancee ba noppi la ànd ak sëriñ Issa Dieng ñu daal di jajjiwaat teen yi woon foofu yëpp waaye mu daal di gas aynu rida wala aynu rahmati daal di samp ay daara commencé samp ay daara ba foofa ba mu fa jógee ci 1915 sëriñ bi jox ko ndigal ci mu commencé sanc ay dëkk ci la sancee Tindóodi muy Xusnu Maab yaatal ko ba def fa fukki daara yoo xam ni daara ju ci nekk dañ daan bay waaye lépp luñ bay nag bu ñoree da koy fab joxaat ko sëñ bi addiya xam ni kon moom mësu soxla dara ci loo xam ne lu bëgg-bëggu sëñ bi rek la. mu daal di sanc Tindóodi def fa daara yooyu luñ fa def luñ fa bay mu jox ko sëñ bi. waaye ci biir loolu tamit liggéey boobu da cee boole woon di jaamu yàlla waaye di continuer alxuraan jooju mu jàngoon ndax bindal na sëriñ bi ñeent fukki kaamil ak ñaar fukki kaamil ak ñaar am na ci yoo xam ni benn bu ci nekk da caa boole fukki junne ñaar addiya jox ko sëriñ bi te kaamil yooya bokkul ak kaamil yi nga xam ni sëriñ bi da leen woo di leen ko boole ñu koy bokk di bind 1918 ci la gas teen bii nga xam ne moo nekkoon marché Ocass ba mu fa jógee 1992 mu commencé sanc ay dëkk sanc Nayde sanc Jamweli sanc Baxbaar sanc Xabbaan gannaaw sanc yooyu nag la ko sëriñ bi woowaat mu daal di ñëw Njaareem dikk ci wetam sañ ci fa kër ci wetu sëriñ bi daal di fa mboolem yu bari itte yu bari teg ko ci loxoom muy digganteem ak tubaab bi ak digganteem ak nit ñi ndax boobu sëriñ bi yitte yi ba xat na ci moom te mag gi mi ngi dugg si. gannaaw loola mu nekk ci lépp loo xam ne mu sax ci lépp loo xam ne sëriñ bi mi ngi ko soxla na ko gannaaw gi ci la dem Touba mu dem Touba nekk fa ba bi sëñ bi bàyyi ko mu toppatoo gannaawam fekk lépp teg ko ci sariya waaye toppatoo njaboot gi toppatoo waa barzak ba def leen ci barab boo xam ni kenn ñàkkul dara waaye ci biir loolu it mu nekkoon jàmbaar joo xam ni mboolem sëriñ bi lu mu mas santaane moo xam bay tool la moo xam am sàq la moo xam lan mën a doon rek Cheikh Moustapha taxawoon na ci ba nga xam ni amul lenn loo xam ne ab taalibe mas na koo def te man ko ca ndax daa wax ni dem leen ci cuy ba fas fu fa gën a baax bu ngeen ko seetee sama fas lay doon bu ngeen demee ci sàq ya sàq ma gën a rëy sama sàq lay doon bu ñu demee ci tool yi àllarba bu tool yi gën a bari sama tool lay doon kon nag danaa wax ni lépp lu fi taalibe bi def ba am ngërëmu sëñ bi am naa ko ba noppi te sëriñ bi doon mooy sama wajur ci biir loolu bi nga xamee ne sëriñ bi santaane na liggéey jumaay Tuubaa ca yoon wu njëkk ba def na ca 700 000 ci jamono jooja boole ca oto Ford boo xam ni moom it jar na 700 000 mu boole ko jox ko sëriñ bi addiyee ca liggéey bu Tuubaa jumaa ji njëkk ja ndax sëriñ bi mi fi bàyyi ko commencé woon nañu liggéey jumaa ji waaye dafa dem ba ca biir liggéey ba tubaab bañ seqaloon du ci ay pexe ba liggéey booba arrêté waaye liggéey boobee moom Cheikh Moustapha ci boppam def na ci 700 000 joxe ci oto bu jar 700 000 gannaaw loola buñ xoolee ci diiru li fi sëriñ bi nekk
ñu gis ni Cheikh Moustapha ak dundam lépp dafa nekk dund gu am njariñ ndax bu dee ci ndawam def na lépp lu mu war def mooy jàng alxuraan ak xam-xam def na tarbiya yow na liggéey na di mbooleem liggéey yi nga xam ni sëriñ bi santoon na ko waaye li gën a yéeme mooy bi fi sëriñ bi bàyyi ko nga xam ni booba ku ne xam na sëriñ bi mu fi nekk diirub fanweer ak ñett ci ay loxo tubaab la nekkoon waaye dañuy gis Cheikh Moustapha ngor gi ci moom jom ji ci moom fit bi ci moom ba bi sëriñ bi bàyyi ko mu mën a jàkkaarloog tubaab bi xamal ko ni ko sëriñ bi bàyyi ko na fi wax ak moom ni ko dama ko bëgg yóbbu sama këram gee ca Touba tubaab bi nangul ko tàggu kilifaam nangu ko mu fopp sëriñ bi yóbbu Touba ndax sëriñ bi da ko waxoon ni ko Cheikh Moustapha bis bu ma jógee bis bu ma fa bàyyi ko maanaam fii la ci Touba te ñu xamal ko ni ko su ngeen fexee ba ma ñëw Touba day lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko am waaye bu ngeen sàggane ñëw fi day dana mel ni demal leen ci géej gi kon Cheikh Moustapha bi fi sëriñ bi bàyyi ko li mu njëkk def mooy taxaw yi mu njëkk def mooy fexe ba yóbbu sëriñ bi Touba muy lu jafe loo xam ni yombul woon ci jamono jooja gannaaw bi mu ko yóbboo Touba mu taxaw ci ndigal ko sëriñ bi bàyyee woon mooy uuf njaboot gi ba kenn bañ a manqué dara mu daal di wëlbatiku taxaw ci ndigalu sëriñ mu di jumaa ji ku ne xam na ni jumaa ji kat yombul woon bi ko sëriñ bi Cheikh Moustapha di taxawal ndax tubaab bi nga xamee ne Cheikh Moustapha dafa ñaan autorisation pour tabax jumaa ji tubaab bi dañoo wax ni nañ ko may ci bitti ba noppi xañ ko ci biir may gi ci bitti li ko waral mooy nañ ko defal kayit wane ne may nañ ko mu tabax waaye nañ ko xañ ci biir tegal ko charte yoo xam ni du ko àttan moo tax bi mu jubloo ci jumaa ji tubaab yi dañ ne ko gannaaw bi mu jotee autorisation yi tubaab dañ ne ko da ngay wut ay nit ñu ko liggéey da nga wut junneeg juróomi téeméer nit yoo xam ne ñoo koy liggéey da nga leen di fay suuf sas Tuubaa da nga koy baaje ndax boo ko baajewul ëllëg beneen buur mën naa ñëw foofu neex ko mu toj ko ne ko ñi koy liggéey ñiy liggéey jumaa ji it maanaam ci muy raay bi balaa jumaa ji am ab raay day am ndax matériel bi nga xam ne moo war a jëlee bagage yi ñaareem andi ko Tuubaa mu ne su ko yanu at nu kon faw ab raay am mu daal dugal ci ko yitteem yëpp jëme ko ci bu raay boobee ca lañ ko waxee ni ko il faut nga am junneeg juróomi téeméer ñu ko liggéey ñooñee da nga leen di fay te fay tey nañuy lekk diw ak ceeb ndax liggéey suuf dafa metti te it ñi koy liggéey ku ci gaañu yaa koy faj te bu ëllëgee it problème bu ci mën am ci yow mi nga xam ne yaa ngi liggéeyoo ca lañ koy àtte mu daal di jóg daal di taxaw temm ci liggéey raay boobu yi liggéey raay boobu nga xam ni jafe-jafe yu bare am na ci tubaab yi charte bu ne tënk nañ ko ngir fexe ba bañ a am ndax bu amul jumaa ju du am waaye lépp lu ñu ko teg rek mu nangu ba nga xam ni am na ñu doon wax naan kii daa xamul lan mooy ab raay ndax àll bii mu topp di gas naan day def ab raay kon moom day bu soobee tubaab dina ko jàpp waaye loolu lépp boo moom mu xam li mu xam rek xam bëggug sëriñ bi mu daal di cee taxaw ba raay boobee am gannaaw bi nga xamee defar na raay bi mu daal di taxaw jublu ci jumaa ji ngir defar ko wax nañu jumaa ji ci 1932 ci la teg xeer wi ci le 22 février 1931 ci lañ dagg garab ga nga xam ne fa la moo nekkoon foofu jumaa ji nekk mu fexeel taxaw ci loolu lépp am liggéey ci liggéey boo xam ni ñu bari nee nañ woon du dem waaye mu fexe ba raay bi taxaw bi raay bi eggee mu jublu ci liggéeyu jumaa ji wax nañu jumaa ji Cheikh Moussa bi mu fi nekkee moo ko liggéey ba mu egg ci fenêtre yi maam bu ñuy wax première génération fa la taxaw bi mu fi jóge moo tax ñu wax ni buñ ko daan way naan ko yaa andi raay bi
yaa fi def jumaa ji yaa andi Cheikh Bamba ci biir ma yaay waaja muy li kees ku bëgg na jël ndax moom loolu rek moo nekkoon yitteem. waaye ci biir loolu bi muy def loolu booba njaboot gi fi sëriñ bàyyi daanaka mën nañ ni sëriñ Bassirou sëriñ Fallou ci mag fanweeri at ak juróom-ñeent la am moom ci boppam ñeent fukki at la am Cheikh Fallou am fanweeri at ak juróom-ñeent ndax ma ngeen na ko ay weer. sëñ Fallou waa sëñ Baara am fanweeri at ak juróom-benn sëñ Bassirou am fanweeri at ak ñaar sëñ Abdoulahi am ñaar fukki at ak ñaar sëñ Abdoulahat am fukki at ak ñeent sëñ Murtala am juróom-benn at kon bi fi sëriñ bàyyi ko moom Cheikh Moustapha njaboot gi mu ko bàyyil daanaka booba mën nañ ni ñoom ñëpp ay tuut tànk lañ wuuteeg li xew jamono ndax ñun ñii léegi da ngay gis koo xam ne dafa am juróom fukki at taxaw naan ñun jeunesse bi loolu nag bokkul ak la amoon ndax Cheikh Moustapha bi fi sëriñ bàyyi ko mu am mu toll ci ñeent fukki at boobu bu fekkoon ne dafa jàppee boppam ndaw lii mu taxawal lépp du ko taxawal waaye nag sëñ bi da koo waajal daf koo waajal ci bépp fànn loolu lépp rek loo def ci ak bennale bëggoon rek ñëpp nekk benn ci noonu ci la defoon daayiram boobu mu tuddee woon diwaanu murid di nga xam ne mbooleem këri maanaam seex yeeg doo njabootu sëñ ñëpp dañoo ne woon ci biir nga xam ne bureau boobu buñ la ko limalee maanaam amul kenn koo xam ni bokk nekkoon nga seex wala nga nekkoon doomu sëriñ bi te bokk woon ci bureau boobee loolu lépp da ko def rek ngir bennale njaboot gi waaye taxaw leen ba nga xam ni la ko sëñ bi dénkoon ni ko boo fi bàyyi ko sama jot buñ tumbanaanke dara mu taxaw leen ba kenn jóor ci ñoom bàyyi kenn jóor yaay samp ñaar fukki daara ak juróom benn yoo xam ne samp na leen bàyyi leen fi wax nañu ne daara yooyee luñ mas a bay ci liggéeyu sëriñ bi la ko def muy jumaam ji ak waa këram bi njabootam bi waaye mu maye ñeenti téeméeri naaru góor ci jamono jooja kon bu ñu xoolee ak ndawam lépp bu ñu wax tout tànk lépp da ci def li mu war a def jàng na alxuraan jàng na xam-xam bind na ci alxuraan loo xam ni bu waxuñ ni amul ko mas a bind waaye buñ doon boo na wàññi dana néew lool ndax ñeent fukki kaamil ak ñaar nga bind ko fa fukk am ci fukk ak ñaar yoo xam ne boole ko fukk junne ñaar ci jamono yooyu jox ko addi sëñ bi te bokkul ak kaamil yi nga xam ne sëriñ bi di leen daan woo di leen ko boole ndax wax nañ sëriñ bi daan leen woo day daan xëy léeg-léeg woo leen moo sëñ Fallu ak ñi ñuy àndal mun leen damaa bëgg tey ngeen bi dama kaamil balaa gën bee so wala mu sant leenub liggéey wax nañ ni ci yéen bi ñu fi nekkee nga xam ne booba dund yombut boobu bu ñu daan nekk ci liggéey bu mel noonu daañ toog lu mat ay fan yoo xam ni duñ mos lu cindi togg wax nañ ni sëñ bi mu nekkee ci yéen amoon na jamono joo xam ne kër gépp benn saako dugub bu xonq moo fi nekk saako dugub bu xonq boobu su xéewlu jotee sëriñ bi day génn kenn ku nekk ñu tibb ab tibb tegal la sa loxo ak kubéeru satal ak ndox moom ngay jëfandikoo demoon na ba buñ tolloo ci xéewlu duñu am lu ñu xéewloo ab janj la ñuy fekk ci ban ba ñu xiiw ci ban ba bam yolom ak ndox ñu naan ci ba seen biir fees ñu takk seen biir continuer di liggéey te loolu lépp kat bi ko dongo yi def ak seex yi booba ñoo ko Cheikh Moustapha ñoo koy ànd kon sonn na bépp coono ci tarbiya ak liggéeyal sëriñ bi ba nga xam ne bi mu demee ba yan bi diisul ci moom boo xoolee diggante 1927 ba 45 bi mu fi bàyyi koo noppalul benn yoon saa su ne mi ngi ci soxlay taalibe yi ak liggéeyu sëriñ bi ba wax nañ ne bi nga xamee dem na ba tawat bi ko suñu Cheikh indee docteur mu di ko xool ne bi ko xool def ni ko yaram wi day gisuma ci benn feebar waaye dafa mel ni bu fekkee am na la ko jàpp ñàkk nelaw la ne bi ñu ko laajee mu ne ah waaw loolu de wax na dëgg ndax bi fi sëriñ bàyyi ko léegi day ndénkaan li ma dénk fii bàyyi fàttalikuwuma fu ma tëddee nelaw tëdd di xaar nelaw fàttali ma fu moo defee
xanaa dama dem ba nelaw not ma rek waaye mosuma fàttali ko bi fi sëñ bi dénkee li ma dénk léegi fu ma tëddee di ni naa di xaar nelaw. moo tax maxtoom moomu danaa wax ni defuma ci gàllaaj defuma ci dara waaye li ma sëñ bi dénk moom laa ci def nga xam ne saa su ne rek bu sama ba tegoo ma ndigal di gën di feddi ko ci man. kon Cheikh Moustapha dafa liggéey boo xam ni bu dul woon ak moom bu fi sëriñ bàyyi koo ñëpp dañoo jàppoon ni bu fi sëriñ bàyyi koo yoonu murid moom day jeex waaye keroog bu fi sëriñ bàyyi koo dafa taxawaay boo xam ni ñëpp maanaam kenn jooyatul ngir taxaw bi mu taxaw. kon nag muy jàmbaar joo xam ni war nañ di roy ci moom war nañ di ko fàttaliku saa su ne. kenn ku amul njaboot ci ñun war ngaa góorgóorlu ba yar sag njaboot ci noonee nga xam ne sëriñ bi daan na ko yare mag ñi rawatina Cheikh Moustapha mi ñu wax. kon ndaw bu tolloo ci jàng nañ ko jàngal bu tolloo ci yar nañ ko yaral nañ ko xam lan mooy ngor nañ ko xam lan mooy jom nan ko fexe ba mu am maanaam aw fit nit fit bi nga xam ne Cheikh Moussa amoon na ko ba lépp lu mu mas di def da cay boole fit ak ngor ak jom. xam ngeen ni bi nga xamee ni sëriñ bi bàyyi ko na fi tëlër mi nga xam ne moo yoroon liggéeyu jumaa ji te defoon ay pexe ba dem ak moom ci tribunal keroog bañ ko woowee ka wax ni ko tubaab bi def ni ko Cheikh Moussa lenn rek lañ lay laaj ndax da nga fay wala doo fay ndax kat koo xam ne say wajur la fay bàyyi te am na bor ba yow la war ndax da nga fay wala doo fay mun leen du ma fay tey du ma fay ëllëg. ba mu génnee mag ñi mu àndoon naan ko Moustapha tee nga fay tubaab gi ay pexem baaxul mu leen da ngeen a xamul de waaye man de kama daan far bu ma faree sama benn tànk bii danga bu ma ko dëree tubaab bi yëpp mënuñ ma dara ñii ñëpp kenn mënu ci dara te lii kat sama ñaari tànk laa ki dër ba ñaari tànk laa dër moo tax wax nañ ni tubaab ba ma xelam wax sëñ bi wax la mu wax bañ ko joxoon ba muy daata ndik ci la guerre 39 45 ñëw tëluñu ko diirub li mu fi nekk dafa yanu ay coono yu méttee ndax booba dégg-dégg mi amoon ak ndigal lim amoon ak kim xamoon ni moo koy liggéeyloo mu di sëñ mag bi moom dafa xamoon ni dafa daan wax ni man nit ñi day xamuñu ki may liggéeyloo nit ñi ki may liggéeyloo dañ ko xamul moo tax ñuy wax li ñuy wax waaye bu ñu xamoon ki may liggéeyloo man day sëñ bi ci boppam xam naa ni lim ma wax ma teg ci sama bët lim ma wax te teguma sama bët loolu laa gën a gëm tey sëñ da ko waxoon ni ko ci mujjante la jumaa ji maa ngi lay wax ni bu ci gisoote kenn lépp loo xalaat ni war na kon ko koy def loola mooy sa ndigal te loola la sukkandikoon ba nga xam ni bu daan wax nangam lu war fu mu war a tool rek day wax ni nangam gii la ñuy def day wax ni nangam gii la ñuy def moo tax bi muy gas raay bi ñu naan ko àll bi nga topp di gas ak tubaab dina la jàpp ak ba muy rëddee jumaa ji keroog ba mu wootee jumaa ji ba rëdd li mu bëgg jumaa ji toll am na ñoo xam ne bañ fa jógee dañ naan dañ kii de xamul tabax wala xamul fi réew mi toll lii mu rëdd naan da ko bëgg a def jumaa buñ ko doon dóor sàkketi nga sax du yegg waaye boobu moom mu xam li mu xam rek xam ki koy liggéeyloo nga xam ak bëggam nga xam ne ak bëggam mooy bëgg mooy ci la njariñam nekk ci la njariñu taalibe yépp nekk mu daal ci sax rek ba def li mu bëgg a def lépp ba ni mu fi bàyyi koo ba mu fi bàyyi koo it doom Sëñ Cheikh Mbacke gis taxaw boobee rek moom it mat sëkk la mu doon moom dafa jiitu jamonoom Sëñ Cheikh moom dafa jiitu jamonoom Sëñ Cheikh moom dafa jiitu jamonoom ndax lu mu mas a xalaat ba def ko dañ naan kii moom ab dof la lii moom du yëfi nit waaye buñ demee ba ca kanam rek
dañuy gis ni lam xalaatoon dañuy daal di gis njëriñ la. këram gii ci Daaru Xudoos bi mu ko tabaxee ba eggal mag ñi bi ñu njëkkee booru ko ku nekk dañ sëñ Cheikh day yàq lii mu tabax nii mu toll ak nii mu ci def ci xaalis lépp lii fan la ko jëmee amul njariñ. waaye keroog ba nga xamee ni président Senghor ganees na Sëñ Fallu ñu wër Tuubaa gépp gis ñu fenn fu ñu ko mën a dalal fu bañ dikk kër Sëñ Cheikh ñu ni daal fii dong lañ ko mën a dalal keroog xam nañ tabax boobu la muy jëriñ. tokkóoram bébé keroog ba mu ko rëddee ñu naan Sëñ Cheikh àll bi fu mu koy dee tey ji képp gis nañ njëriñam. gis nga lañ fa tabax ci ay école bañ fa tabax nu toll xool nga la fa nekk ñu fay xëy ci ay nit liggéey ak leneen te moom yëmu woon ci der beeg course waaye da cee booloon di liggéey ndax actionnaire woon ci ay usine daan liggéey mboolem fànn yëpp ngir sàmm ngorom ak jomam. kon mi ngi guddi ñu yemal suñu kaddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu lépp lu dëng ci wax ji ñu ngi koy jéglu baax a baax xëy na wax du ñàkk njumte ngir suñu néew xam waaye du ñàkk njumte ngir suñu yéene ci bis bi waaye ñu ngi koy jéglu bu baax a baax a baax di ñaan yàlla suñu borom ñu fekk ko at yu baree bari te at mu ñëw yàlla na dàq ren sëñ Xaadim Mbàkke ñu suñu borom bàññi fu bu baax a baax mu yàgg fi lool ak ñun ba lépp lu mu yéene ci liggéey bi mu def ko na nga ko bëggee ba def ci lu kaw njottam te ñu ba ànd ko moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine